ak sama sëriñ yi toog samay rakk lañu waaye samay sëriñ ndax ay sëtu sëñ Babacar la sëtu sëñ Hadj Malick te sama Abdou dafa wax sëñ Babacar Abdou ni ko bul toog sa lalu doom si sa lalu doom soo bëggee jariñu si sama mu ni que li ñuy nekk seen doom bul toog seen lal ndax su la marta bi dee xët daf lay bett kon li ñuy nekk sama ay rak si seen ndigal ak seen ñaan si lay yëkkatee kàddu أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والحمد لله الذي بنعمته وجلاله تتم الصالحات وبفضله تتحقق مقاصد والغايات وبتوفيقه تتنزل الخيرات والبركات اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا والصلاة والسلام على حبيبنا وقدوتنا وأسوتنا وإمامنا وسيدنا محمد عبد الله ورسوله وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته أجمعين ورضي الله عن بحر الفهامة أبي العباس أحمد التجاني وجميع خلفائه mbooloo mi fi teew sëñ Abdul Aziz sëñ Ahmeda mbooloo mi fi teew yëpp أحييكم بمناسبة هذه الأمسية أمسية روحية وروحانية هذه الأمسية التي تجسد الإسلام الذي ندعو إليه ودعا إليه قبلنا آباؤنا وأجدادنا بمقاصده ثلاثة الخليفة إني جاعل في الأرض خليفة والعبادة أو العبودية وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدوني والعمارة هو أنشأكم من الأرض واستعمركم فيها بهذه المقاصد الثلاث ونسأل الله أن يعود هذه الأمسية بتقدم ونجاح ويسر ومن ونصر ورخاء والرجاء إن شاء الله مولومي في تيو di yëkkati kàddu gannaaw li nga xam ni moo xew mercredi man du ma nelaw guddi maa ngi tëdd à 8 heures du matin ku ma bëgg jot la matin day jafe moom mi mu may woo xam naa woo na ba sonn jóguma mu woo sama soxna woo mi naan mi ni ko fëggal sëñ Mansour ni ko na jël téléphone sëñ Abdou moo koy woo bu sa bàyyi Mohamed si moo daal di yeewu jël téléphone bi gis ni woo na ma plusieurs fois te bu ma yoo rek def urgent moo wuy ko ma ne ko sëñ bi na nga def ñu ngi lay ziyaara mun ma jéggal ma dérangement bi waaye sa bàyyi Ahmed si moo am un message extrêmement urgent il faut nga déglu ma ni ko ay wax mu ni ma sa bàyyi ne yaramam dafa sutante ñu ngi nii di ko yóbbu réanimation ou bien ñu ngi si réanimation ba pare waaye nee na nga bàyyi xel ajjuma
gàmmu gi nga xam ni woon daf ko yéene woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na góomul ni yaramam danga ko may mu teewe ka waaye yow lu mu mën di doon nan ko teewe teg nag nee na teg na yépp si sa loxo ndax yaay taawam mu ngi ma mi ngi réanimation waaye dina génn léegi loolu la ma docteur yi wax ma ni ka man maa ngi dem chez mon dentiste parce que dama am rendez-vous moom tey waaye su ma génnee rek danaa la woo nga la woo wala nga woo ma bi ma génnee soxna si woo ma ni ma sëñ Abdou kat woote na léegi nee na sama papa Ahmed si yàlla def na si gan waaye muy gis nga Idrissa da nga wax bu am solo da nga ni kilifa yi jëf yu ñuy jokkalante jëf yooyu nan koy nafar gis nga Samba Ahmed si dafa nekk symbole de la stratégie cognitive d'intervention et de communication de Sëñ Babacar Sy Sëñ Babacar dafa def lu kenn ñemewul def fii si tant bi ngir defar Sëñ Babacar dafa jël wujj yaayam yi tudde leen doom ba mu jeex muy dooraa tudde doom yaayam maa la koy ñaay sufi ay wujj yaayam la jël benn par benn tudde leen ba nu jeex tekk mu dooraa tudde sa maam la koy ñaay sa maam Sophie bii sa bàjjen Sophie bii nekk du 15 sa maam Sophie fi ñaan na ko tuddee mu amaat beneen stratégie jël ñi mu bokkal baay tudde leen ba pare dooraa tudde ki mu bokkal nag baay muy sa maam Ahmed Sy tudde sëñ Mansour tudde sëñ Cheikh tudde sëñ Abdou sëñ Abdou sa maam maa ngi ñëw sëñ Abdou sa maam sëñ Mansour borom daay sëñ Cheikh ak sëñ Abdou ak sa maam Habib mu tudde leen ba nu jeex te sa maam Ahmed Sy di taaw waaye moom lu mujj tudde mooy suñu baay Ahmed Sy bi moo tax symbole boobu la représenté man magamu jur waaye wolof dafa wax ni ku am bàjjan doo gàggan di ko si mbedd man ne dama amoon bàjjan bu tudd Umu Kalsom Si lii yëpp moo ma ko jàngal sëñ Babacar génn àdduna sa baay Ahmed Sy ñëw si Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha jaayante moom ndax loolu moo dëppoo li sëñ Babacar wax juróom-ñaari at si dundam wax ko si biir nekk waaye si penc ci la ko waxee gàmmu Tiwaawan juróom-ñaari at ñëpp toog sama sëñ Babacar ñi mag jiitu ak topp si sama baay Ahmed Sy ni loolu la sama baay si Babacar def benn kilifa laa am mooy Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha tous les jeudis mu ñëw ziyaare ko boobu daal mu ngi jàng si góor gi Alaaji Ahmad Ali Mbay mu xaddamu sëñ Babacar bu mag a mag fees del waaw ànd ak Oumar Fall bi nga xam ni tey mooy imaamu kër Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha ak Massamba Diop ak mu sëñ Mor Diop bii tey ñoom ñëpp Alaaji Ahmad Ali Mbay moo leen jàngal ñu dem ak fekk Samba Ahmed Sy suñ ko jëlee Samba Ahmed Sy ñëw ziyaare Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha mi ngi may nettali en 99 dama fekk Samba Ahmed Sy Arafat dama bi tuuti rek a si des mu fekk ka Arafat waaye mu woo Sëñ Abdou
ni nga demal si rawdu sëñ Moustapha nga ni ko maa ngi Arafat ne ma ñaanal yàlla nangu sama aj est-ce que xam ngeen ni may wax Arafat place su ñaan kaay waaw loo fa ñaan yàlla def na ko xam nga yéen ñi naan si Hadj Malick dafa gott ci boppam sëñ bi yaa ko wax léegi si Hadj Malick dafa gott ci boppam sëñ Babacar gott ci boppam yàlla de bala nga may ñaanal gott sa bopp moo tax nee na soo ñëwee Makka bala nga may ñaan bàkk ma yàlla dafa bëgg ku ko bàkk iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in bi nga laata ñaan da nga ko bàkk ba pare di nga iyyaka na'budu yàlla ni soo demee di aji bàkk ma soo dee yéeg bàkk ma soo dee wàcc bàkk ma soo dee dugg bàkk ma soo dee génn bàkk ma bàkk leen ngeen bàkkee nag ba waaw waaw ñu ne bàkk leen waaw ñu bàkk ko nag moo tax foofu mu toggoon si Arafat si ñaan la waaye dafa ni doomam ji demal si sama mag bi ni ka mu ñaan ñu nangu sama nag mën nañu wax si Samba Ahmed Si kenn mënu ko noppi ba mu jeex waaye kenn mënu ko wax itam ba mu jeex li ñu bëgg rek mooy que responsabilité bii mu ma jox rëy na si man te diis na si man itam nag surtout fan yi nga xam ni ak li ñu daj si fan yooyu ma bëggoon nag beral cant ak nuyu si Khalifa Ndiaye kenn tudd ko si dara te mën naa wax ni mooy nuyu ndax biñ ma tàggee góor gi dama ànd ak moom ñu dem seeti xalifa bi ñu wax ko ko mun ma ànd dem mun ma ànd sa oto mun ma bàyyi ma dugg sa oto ñun ñett ñu dugg sama oto biñ demee fekk contacté nañu par seet ak Mansour Cheikh Tidiane bu sëñ Mansour ñu fekk na ñu ñëw fekk góor gi kenn génn ñu ngi tëdd si lan bi rek ñoo fa nekk neen ay mbokk rek kenn waxul médecin yeeg professeur yeeg agrégé yeeg ñëpp a ngi si biir ñu daal di toog ñu woo ko ni nga amul lu mu dénkane woon ñu hésité rek Khalifa jël kàddu gi ni am na lu mu dénkane woon am na lu mu waajaloon fii si Dakar Ayof am na bërëb boo xam ne bi waajal na ko daaw na ko yónnee di ko def gis nga intervention Khalifa boobu su amul woon ñi daanu jaaxle loolu dafay fàttali bi sëñ Moustapha génne àddina bi mu dogee sëñ Mansour a ngi taxaw sëñ Abdou ngi taxaw sëñ Mansour ni xanaa xalaat mu denc ka feneen fu dul ca c'est pas la gestion des situations en façon am na benn labbe bu ko tàggee bi mu génne àdduna waaw sam pa Abdou wax ni te ñu laaj xale yi sam pa Abdou laaj ma ni ma aska xam ngeen feneen xalaat def seen bàyyi ma ni ko wax man xalaat naa ko ba pare ni ma fan la ma ni ko fas mu ni ma est-ce que xam nga fi ñu koy denc si Pape Malick fi naan toog si digg kër gi waaw di def xadaratu jumaa wala di fa def awraadam foofu mu identifié naka ba tey ba pare sëñ Abdou daal wax ñu soxla nu sot sëñ Abdou bu mag a ngi fii nanu dem laaj ko moom mu wàcc dem si benn chambre infirmière woo sama Abdou wax ko li xale yi xalaat mu ni ko yàlla baax na bi nga xamee sama xalaat dafa dëppoo xalaatu xale yi ndax sëñ Moustapha c'est la chance de Dakar
bi mu ñëwee si dëj bi bi mu wàccee si oto bi ñu tegal ka fauteuil bi dafa ni maa ngi sant yàlla nga xamee ni sama xalaat dëppoon na xalaat bi ñuy discuter nag sama xalaat yëpp foofu la dem ma nettali leen ko di ñëw ndeysaan taxaw ba taxawaay bu rafet suñu waajur yi ñooy suñu chance sëñ Mbay mooy suñu chance sa Pape Malick Sy mooy suñu chance ñun génération bi ku nga xam ni kii yaa ngi dimbee si loxo sëñ Moussa Pam sëñ Mbay Si Mansour nee na 20 ans nekk na si loxo sëñ Moussa mu jóge fa nekk 40 ans si loxo sëñ Abdou lu sëñ Abdou décidé moom moo koy décidé xam ñëpp xam lépp fekke lépp dégg lépp nag pendant 40 ans si sëñ Abdou di doomu bar xaw jaar si loxo sëñ Moussa nekk ak sëñ Abdou pendant 40 ans di conseil di lépp waaw moo dagg si fii si baay bi ak fulo bi si turandoom moo dagg si sëñ Moussa rek a xam si moo tax sëñ Mbay bi rek a xam si Moussa du ànd ak sago waaw Pape Malick di doom sëñ Babacar nekk pendant 40 ans si keppaaru Cheikh Ahmed Tidiane ak xel mi ko yàlla mel pétillance intellectuelle bi Cheikh Ahmed Tidiane nga toog si moom pendant 40 ans yàlla dogal ñu nekk si kanamu mbooloo kooku du suñu chance ñoo te sant waaw li nga xam ni moom la Aziz Mbaye doon wax du ma si sant guddee guddi waaye awalam yaraw annaa na'ti al-arda nanqusuhaa min atrafihaa wallaahu yaxkumu laa mu'aqqiba li hukmihi wa huwa sarii'ul hisaab te alquran yàlla def ni maa jël ko ci suuf di ko daggan ba mu jeex mel ni sa ñax si ñëw jékki-jékki rek dem na doon ñu laaj borom xam-xam yi naqsul atraaf mooy lan al ulamaa wal fuqahaa waaye Seydina Abbas ni képp kuy def lu baax si kaw suuf rek dugg nga sama si ajmaar yi ñu ñëw tàggee ko doomam soxna Fass si képp ku mu tudde soxna Fass si suñu maam boobu la nga dippee mooy taawu si ajmaar yi ku ñu ñett ñu ñëw mu nekk si daara ji di topp alluwa yi ñu ne ko sëñ bi kat soxna Fass si dem naa mu ni ngir betteel am na ñu bari ñu nga xam ne bi ñu tàggee ni sëñ Ahmed si dem na boobu def na ko waaye sa maam dellu si waat aaya ba wallahu yaxkumu laa mu'aqqiba li hukmihi wa huwa sarii'ul hisaab moom jàpp na ni taaqiib la mu dëggal ka istixfaar ni lii sama yoon si Fass si bi ko yàlla di bind tàgguwuma te yàlla dafa nekk buur nekk borom waaye borom la gën nekk buur borom nag alalam da lay dénk su ñëwee jël si ko toojul kenn bi muy bind suñu baay Ahmed si tàgguwul ñu ko dénkoon te kon tey su ñëwee jël si ko daggal ka istighfar bu mu génn si xasaayidam yu bare wa rabbini bil qadaa rabbi musabbirani ala balaika ya rahman ya allah rabbi musabbirani ala balaika rahman ربي مصبرني على dafa ni yàlla wàcce nga si man nattu tey waaye man Alaaji Mari doomu aadama rek laa soo ma rooful kàttan du ma nangu nattu bi wàcce nga si man nattu waaye man doomu aadama rek laa man Alaaji Mari soo ma rooful kàttan du ma ko muñ kon roof ma kàttan kon ñu ngi ñaan tam yàlla tey nanu roof kàttan ñu nangu te muñ lii nga xam ne moom la wàcc si waaye xool sëñ Babacar laaju yàlla kat dafa ni ka dogal nga nangu na rabbi qadayta فرضيت بالخطا احكم ما تشاء حكمك
wala dafa ni ko tungoom sut la si barke Seydi Hadji Malick la amee loolu Seydi Hadji Malick la tungoom moo tax mu ne yàlla man si Babacar dama la loo dogal rek moo am dogal nga pare naan ak sa moo tax mu am fit lu mu am sëñ Babacar ni man Babacar waaw mu ni man sëñ Babacar sama taalibe du yëg sukuraat nee na su tolloo si sukuraat man Babacar maa ñëw taxaw nee na su ruu bi dogee ñu sang ka di ko julee sëñ Babacar nee na sama taalibe su ko dee dugal si bàmmeel du laal couche bàmmeel man Babacar maa ñëw aw ko yóbbu ko parce que philosophie bi nekk si xasida bi ñoom Lamartine ak ñoom Victor Hugo Voltaire yóbbu ko daal lépp a gis si xasida yi te man maa fexe ba récupéré ka ñaari bayti rek la woon maa koy wut ay année ba récupéré xasida bi waaye lii sëñ Babacar am fitu wax ko moo tax kii ka fekkee di dooma da nga garanti lay joxee ci talima mootuma dooma bu baax bi te nag dama tagg Cheikh si loolu qad xasahu l-mawla tariqa shafaa
سلم سلم بتميار المتسابق الرباني نحو الجنان الفرح والريحان أدعوك بالعفو أسمعني الربان لآلهة متسايسا واخدين وجملة سكاني لولا مخا بالحكيم إلهنا رسولنا يا رسولي لا تصلنا توصلنا ونتبرع مني ونترك عن بعين في دار صلى الله سيادة بكرم الله كذب الخراب لسائقين أبداني باركنا وشخاره ويزيد منه المؤمن معين أبداني يبقى سنة للعلي وجاني يحمل تويبا بتعلم الله من كل ناظرين وعاني وسخال أنوارها وسوارها بنهاية ما خفى دليل حزين عالم وعلم وحزم مبين بالأوامر فكر التجان خوي متبين وضمان متبين نير وحزان شمس الهدى كشف الرجال ذكر الهدى آمن الهدى المبعد المرمى وقد بلغ المدى والهدى نور الهدى نور الهدى نور الهدى شمس على التجاه ما خصصت ما لك في المراسل ورفت بجدك المتراعي وأنت المزادتي ودمانتي وسعادتي ومنافذي وإغاثتي وإعانتي وكفايتي وهدايتي وحمايتي ومظالمي فالباب سنانا هو قدوة هو رحمة هو هدى هو هندة هو كفة الإقلال أبعت لنا سمسم
buntu bi ngeen nekk mënoon nañ si wax lu bari maa ngi nuyu ma waroon commencé maa ngi nuyu imam Haji Ousmane Diop di nuyu El Hadji Badou Gueye du Ney Ndiamou di nuyu Babacar Diop premier adjoint au maire de la Gueule Tapée di nuyu Cheikh Ahmed Tidiane Seck damay bamtu rek mbaax ñoom ñooy doomu man wallahi ñoom ñooy sëñ amu daanu doom mag dafa am benn secret bu nekk si sama diggante ak bàyyam ñoom la sëñ Moustapha joxoon le jeudi soir guddi àjjuma ak guddi àjjuma ni mu chéré si bari fan mais bàyyi kii la pendant 40 ans musul benn yoon bi mu demee man tous les jeudis man mu nekk nit ku baax nit ku mën def lu baax si diine ji ak si réew mi donc ñu ngi lay sant di lay gërëm si taxawaay bi nga xam ni wala def ni coloré gannaaw di fii góor gi de dem na waaye ñi nga xam ni ñoo amoon na moom coloré di ko def ngir yàlla xam naa kenn si dem Cheikh Oumar Ndiégeen ñu ngi koy nuyu Ousmane Gueye kër gi bâche Moustapha Tall opérateur di nuyu nag ñi nga xam ni sëñ bi spécialement moo wax naa leen di nuyu di Pape Samba Diop di Mbacke Dioum di El Hadji Moussa Ndoye di El Hadji Youssou Diop di El Hadji Ibou Ndoye ñii mention spéciale la leen sëñ bi defal ak Baye Abdoulaye Dieng imam ratib wallahi kii mu demee Dieng waaw góor gi nee na mention spéciale ngir dugal bi ñu dugal seen loxo si biir ak ñi si dugal seen loxo ñëpp et en premier lieu le comité de gestion qui a fait un travail formidable man bi ma gisee tante yi ñu def si dëj bi en moins de 8 heures ñu taxawal tante yi yaa ni ñi mënoon tante gam ma wax leen que tey effectivement gis nga ni mu ko xalaatee woon noonu laa amee waaye bi may dugg si tante bi li tax ma kontaan dañu nekk si tiis waaye sëñ Abdou Al Amin da daan wax daa nekk si tiis waaye tiis boobu soppali ku nekk bànneex te képp ku dugg si tante bi xamoon yéene góor gi màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dama ni ma gàmmu boo gis rek yiwoo tungoom beneen yiw waaw ndax gàmmu mooy lan mooy màggal na yonent bi ala azimu leelal bilaadati xisbatan bu leen woy isa lam yakun naxwal xaraami donc sunu maam moo wax leen màggal jug yonent bi waaye dafa am beneen yiw bu tungoom beneen mooy silatu rahim jokk bokk am na ay mbokk yoo xam ne si gàmmu rek la ñuy daje ñaari yu si benn yi waaye bi ma duggee si tànt bi dama ne alhamdulilahi rabbil alamin góor gi mottali ko yéen di wax nag sëñ Abdou ñi yow yaay seen wasila ànd bi ñu àndoon nag sa baay moom la ñu ànd ak di sam baay naan wax naan doomu mag ñi لولا كان من القرون من قبلكم أولو بقية ينهون عن الفساد في الأرض إلا قليلا ممن أنجينا منهم واتبع الذين ظلموا ما أترفوا فيه وكانوا مجرمين yàlla nee na moom laa ay boobu laa nuyoo sànq les Libanais bi ñu ñëwee ñu ñooy ulul baqiya yàlla leen définir yanhawna anil fasadi fil ard fépp fu fekk saxante bu taxaw ñu xeex ko ba mu def moom la El Hadj Malick def
moom la si أولو البقية إلا قليلا ممن أنجينا منهم واتبع الذين ظلموا ما أترفوا فيه وكانوا مجرمين وما كان ربك ليهلك القرى بظلم وأهلها مصلحون ولو شاء ربك لجعل الناس أمة واحدة ولا يزالون مختلفين إلا من رحم ربك ولذلك خلقهم وتمت كلمة ربك لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين صدق الله العظيم. moom dem si góor gi joxoon ak papay kii papaam Alassane Thiandoum ak papay kii la joxoon jeudi soir moom tam si doomu man mi la ak Ousmane Ndaw di papay Moustapha Ndaw ak kii Diallo Sankiri Diallo ñoom la sëñ Moustapha joxoon jeudi soir ñooñu nag ñu ngi si xarala bi ñooy doomu man أولو البقية أولو الحكمة أولو العقل أولو العلم أولو التمييز فجعلناه سميعا بصيرا إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما يالا ne maa leen jox intelligence jox leen capacité de discernement ngeen xam-xam ñooñu nag la yàlla utiliser woon fu safaan di bëgg amee ñu taxaw duma ko ba mu raw kon yàlla ne du ñun yàlla ne man ñi noo taxawal lii du man waaye yàlla ne man yàlla ne man la mais ndax 7 milliards 500 millions d'habitants là ñoo daw si ko suuf 1 milliard 500 millions ñoo ma toog 6 milliards woon ma gannaaw yàlla moo njaboote 6 milliards woon ka gannaaw mu mën leen pàggagal en 1 seconde si kun fa yokkun mu bàyyi leen ñuy dund laisse-nous donc pisser. Ah, tabaski viendra. Ah, واصبر على ما يقولون وبشرهم مجدا جميلا وذرني والمكذبين أولي النعمة laisse-nous donc pisser tabaski viendra. loolu la yàlla wax yonent bi lu la wax vraiment waaw lu la wax loolu la yàlla wax yonent bi loolu la wax mu ne am na ay yonent yu jaar te def na seen mission su la dee saaga mu ne man la saaga man nag am naa lu mu ko fay yàlla waxul kenn demal jël Kalachnikov fekk ay nit nga rey leen doo jeex naan da ngay fayal yonent bi foofu fan la ko yàlla waxee si Alxuraan fan la ko yàlla waxee si sunna fan la ko yàlla waxee si siira wasbir ala ma yaquluuna wasabbih bihamdi rabbika qabla tuluu'i shamsi wa qabla ghurubiha yow loolu la yàlla wax waxul leneen kon nag yàlla ne maa bind 6 milliards 7 milliards 500 millions 6 milliards woon ma gannaaw 1 milliard 500 millions topp ma yàlla ne ku ma si boole sama mbaax la du sa njàmbaar ba pare nag ne wa maa kaana rabbuka liyuhlika al-quraa bi zulmin wa ahluhaa muslihun yàlla nee na du yéen waaye ñi nga xam ne ñoo sos lii dem ñu ngi leen di ndax su ma demee bay bëgg duma waa Gueule Tapée sama xel dem si mag ñi nekkoon Gueule Tapée ma dellu gannaaw ndax su ko defee rek tooñ kon nag sëñ bi tey ñun ñooy doomu mag ñi waaye ñun ñooy mag tey doomu mag ñi ñooy mag ñun am nañu yaakaar sa xilaafa baay bi yaak Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Sy Malick di suñu turandoo baay sëñ Moustapha
xam naa ni yéen ñaar mën ngeen yore xilaafa bi am nañu yaakaar daanu leen ñaan am nañu expérience bu ndaw nag bu tuuti waaye suñu expérience du dara en face expérience suñu bàyyi xalif bi man nag xalif laa koy tuddee suñu bàyyi sëñ Bay Si Moos suñu bàyyi Pape Malick dem gis naa ñeewante bi nu am si yow ni ngay xool xam ni yanu nga lu diis te mënul bañ diis ndax noonee si Hadji Malick waaw sa ndoonay bàyyi la noonay si Babacar la kon mënul bañ diis waaye ñoom soo xoolee bët yi lay xoolee ñu lay ñëwee ni mënul bañ diis waaye daan ñaan yàlla mu jox la kàttan boo ko yónni ñun ñi ñëpp nag daan la jàppale parce que sa bàyyi sëñ Babacar génnee àdduna moo jëkk ñëw si Cheikh Sëñ Mouhamed Moussa musul wute moom si dara loolu ñun waa kër sëñ Moussa am nañ ko njukkal loolu nag daan ko wone si yow daaw bi ma ñëwee dama ni woon je prends l'engagement boobu ko gaa ngi toog fii man ma toog fii Mame Ousmane toog fii man leen je prends l'engagement que tant que gàmmu gi mi ngi am ñun daan ni ñëw jàppale leen si waaw waaye ñoom binte seen daayira bi itam suñu daayira bi nu am fii waaw kenn demul ñu des xam nga commencé wuñu di préparer bés bi suñu réunion démb ba am na beneen réunion bu ñu def si kër gi moo insisté xam ne xaw ma jot mais daf may marqué à la culotte bés bu ne mu woo ma ni ma sëñ bi foo ñu daje yow man ko wax may surtout ñu nekk en pleine campagne électorale waaw waaye nag bi ma jàppee ñoom ñëpp ñii boobu dara xew kenn mënu si woon xalaat ni ko gi day def ñu dajee en face le bureau dans son intégralité ñu discuter des différents détails boobu lii yëpp ñëw waaw je vous fais confiance ce sont des jeunes qui sont déterminés ay jeunes yu moo xam ni dañu am vision dañu am anticipation am gis-gisu ëllëg itam lii moom gis ngeen ko ëllëg mais nous sommes engagés dans la même barque seen daayira bi ngeen am fii ak suñu daayira bi ñu am fii ñoom ñaar ñi daayira yëpp góor gi bokk leen yokkote daanu jéem nag di góor gi defoon mënul waaye daanu jéem damay tëjee benn mbir moo xam ne Abdoulaye Si moo ko wax dem mais waroon noonu toog ma nekk di ko dama toog benn bés sëñ Mansour maa ngi jadda mu woo ma mun ma foo nekk ma ni ko maa ngi nii di ziar rek nañ bi am mun ma est-ce que mën nga jël le premier avion bu ñëw ma ni ko lan la mu ni ma dañ ma invité Chine comme man dégguma anglais yow yaa dégg anglais waxtaan naa si sa papa Abdou ñëwal ma jël le premier avion ñëw jubal ci waaw mun ma mbir mi nii la demee c'est pas la Chine populaire c'est la Chine de Taïwan waaye demal sa papa bi mu yàgg la ma dem seet sëñ Abdou ni que si Mansour nee na ma yàgg si mission Chine mu ni ma waaw wax na dëgg lenn rek laa lay ñaan foofu laay tëjee maa ngi lay ñaan su fekkee ni dem na si délégation bi bu ko jox chef de délégation mu ne ma sunu ànd yu bare looloo koy yàq parce que bu ne di doo si dina naan diw ma sama maam kenn mooy jiite mun ma bu ko jox chef de délégation ma ne que du ma ko jox ndax fonctionnaire international là pendant plus de 27 ans xam naa comment gérer ce genre de situation bi ñu ñëwee délégation bi maa ngi leen fekk si biir avion bi xamante wu ñu daal dem wàcc Taïwan bi ñu wàccee Taïwan l'ambassadeur ñoo jël suñu ñoo dafa am fu ñuy wax government information soo wàccee aéroport rek dana fa yóbbu war na dëkk bi fu mu jógee ak dëkk bi mooy lan ah ñu daal di dem foofu bi ñu demee foofu le film est en anglais discussion est en anglais je me suis rendu compte que man vraiment dégg anglais ma discuter Taïwan yi discussion bu am solo le lendemain ñu ni ministre de l'intérieur moo ñu recevoir ñu daal di ànd ministre de l'intérieur waxaguñu affaire chef de délégation ba tey bi ma ñëwee ba toog ñoom si seen bopp ñu jóg ñaseen yaa nga fa Mbàkke Mbàkke Kunta yaa nga fi yëpp nga fa ñu jóg
ni ma sëñ bi comme yaa fi dégg anglais su gaa ñu waxee ba pare nga tontu leen. waaw ci bëgg yàlla ak yónni waa teel seeni way jur di tël njaboot Mamadou xarita Rasulullah yëkkati leen seen loxo yi bu kenn yàlla bu bokk way yaa Rasulullah bi ñu ñëwee déglu leen la kenn ñu ma daal di ñu ma sëñ bi su ministre bi waxee ba pare nga tontu ñu wax ba pare ñoom ñëpp ñu wax ni kii mooy la suñu paa ma présenté délégation bi kenn par kenn ma wax sama maam li mu liggéey si Sénégal jàll si keneen ki wax maamam li mu liggéey si Sénégal jàll si keneen ki wax maamam li mu liggéey si Sénégal yam ko bi ñu dellew à l'hôtel I will do it next time, Abdul Aziz. Présenté ñu ñëpp seen ay noms présenté la ñu doon si Sénégal après yam foofu dem bi ma delloo si hôtel bi ma fekk leen man ma yëg sama nekk di génn pour doxantu bi seen dëkk bi ma fekk leen ñoom ñëpp délégation bi di réunion ñoom ñëpp délégation bi yëpp man ñëw naa bon yegg si kaw si may quoi génn ci doxantu bi rek kenn si ñoom def ni si dañu am waxtaan ak yow ma leen waxtaan mënul xaar bu ma noonu mënul xaar léegi ma leen ay wax ñun ma sëñ Mansour daal la ñemee ndax si Hadj Malick li mu toll si Sénégal ñu ànd ak yow délégation xamul nga yëkkati suñu maam sa kaw a kaw te tuddoo sa maam benn yoon kon nag ñeme nan la yaay nekk suñu chef de délégation وصلوا لعلي مستلزم وصلوا فسوف تشعرون والله شعر ما يسمع سوف تشعر بعد ذلك مصر أحلى وأزواج salaatu Seydou salaatu Seydou mbokk yi ci ndigalu Sëriñ Alaaji Mansour ñu ngi jox ñëpp rendez-vous déwén incha allah mbokk yi gàmmu Sëriñ Sidi Ahmed si la ci loxo taawam bi la ko teg ñu njaboot gi yëpp ñu àndandoo ak Sëriñ Abdul Aziz mu topp ci kaw yi mayam ñu doxal liggéey bi kon ñu ngi jox ñëpp rendez-vous di wax ni na ñëpp taxaw ñi ci taxaw xam nañ seen bopp yàlla xam na leen tudd nañ leen bëgguñu di def répétition ñu ngi leen di ñaan yàlla suñu xol waaye day ma ne moo richesse su gàmmu gi man ranu naa tàntu bataay waaye gàmmu gu mel nii si capital bi à Dakar maa ngi lay te day jëm kanam gis nga sama maam su dañ ma mësoo benn affaire mu ni ma soree dem Bargny di dem Louga di dem Ndar ak di dem Mbuur mu ni man na nga tàggu téere yi mu ni ko lu tax mu ni ma dëkk yooyu mën nga dem di def gàmmu ñi ngay waxal ñoo la ëpp xam-xam ñoo la gën xam li ngay wax mais dañuy sol seen ay beere
wala sol seen ay laafa ñëw toog te li ngay wax ñoo la gën a xam mu ngi mën a soo nekkee Dakar lu la neex mën nga am akkaan lu la neex mën nga am moo tax c'est la première fois man ma gis gàmmu bu riche chance su bëri chance su gàmmu bi te day jëm kanam incha allah daan ko organiser si barke sëriñ bi toog barke baayam ak ndigal li mu joxe daanu ko gën yaatal ndax gox bii di gën tàppe dafa soxla yal na ko yàlla yëg. mbokk yi ñu tàllal loxo yi sëriñ bi def ñaan. lii dem. Faatiha salaatal Faatiha amiin bismillah. sëriñ Alaaji Mansuur ngi ñaan. allahumma amiin. allahumma amiin. ba déwénati incha allah.